Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi jullit yi mbokk taalibe yi xam naa damay dellusiwaat rek ci sof aw waxtaan woo xam ne dama koo dooroon waaye xam naa connexion bi taxu ko woon a neex nag te mu nekk waxtaan bi mooy yitteel woo xam ne dama ko doon def ci benn ci cëri diine yi muy islaaha saatal bayni yéwénale ñaari diggante moo xam ñaari diggante mbooloo la wala ñaari diggante yi nit ba wax nag ni dafa mel ne àddina da koo bëgg a weddi léegi te mu nekk lu am njariñ loo xam ne gis nañ ni lu bari bari ci jafe-jafe yi am ci àddina bu doon teelees na cay jug mën naa am du fa àgg wax naa ko ba tudd kaso yi bari waa na koo xam si dem na kaso waaye ku ko pelante ba yóbbu ko fa ba yoon yóbbu ko fa suñu njëkkee woon ci wayjur yi baa ñu njëkkee ci mbokk yi wala xarit yi wala chef de quartier yi wala borom dëkk yi wala sëriñ si wala imam yi duñu àgg tëjante kaso ba kenn di xañ moroomam liberté ci àq jum ko tooñ ndax bari waa na nag àq yu bare bari mënees na koo jéggale faaw ab jullit xam ni lu war ci moom la nekkul ni ñàkk fayda la wa man xafa wa aslaha fa ajruhu ala Allah nit dañ ko tooñ sax mu leer ko ne dañ koo tooñ mu xam ne mën naa jël àqam ci ki ko tooñ mu jéggal ko kooku de mooy ab jullit dëgg-dëgg lu mel noonu fi indi woon yonte bi innama bu'istu li utammima makarim axlaq waaye ab jullit nekkul ni saa suñ ko tooñee rek du ko war a topp ba mu sës léegi nga dégg koo xam si diw dama koy topp ba mu sës xamoon ni topp ba mu sës googu yiw woo bariwul amul aw yiw wu ca nekk moom ñu tooñ la nga fay amul yiw waaye ñu tooñ la nga jéggale moo am aw yiw kon nag dañ cee bëgg a indi loo xam si ay ayaat ci alquran ak ay ahadis ngir soññee ko réew mi kii soññee nag warut a soññee waaye day abbu làmmiñu soññeekat yi soññee ci mooy ni ku ci yëgati ci réew mi moo gën a yaatu wala àddina bi ba tey mu gën a yaatuwaat wala dëkk bi mu gën a tënku wala quartier bi wala région bi loo xam si moom mën na ca dara bu mu toog nii damay xaar ku ma ci woo léeg-léeg nga dégg nit war a intervenir ci mbir nii damay xaar ban woo ma yàlla woowoon na la bu yàgg islaaha saatal bayni dafa rëy daraja borom jikko ju rafet tamit moo ko man ndax ki koy man diine jox na ko ay jumtukaay yu mu ko defee waaye faaw mu am lu mu fàggul boppam li muy fàggul boppam nag bokk na ci moom jikko ju rafet ndax képp koo xam si amoo jikko ju rafet doo denc katu secret munoo defee ay diggante léeg-léeg nit ñëw wax la ne la problème sàngam day jafe-jafe sàngam su ma soñoon nga dox ci diw ak diw dañoo dëngoo wala dañoo ñaawoo wala dañoo gëjante nga jug di ca dox ca ba noppi di leen waxtaane waat maanaam foofu jaar fu ne naan ñoom de ban kiyee nangam day lañ jote woon waxtaan na bàyyi na nangam di ko nettaliwaat loola kay doonatul defar waaye boo watul yàq la moo tax dinaa waxtaane tey jumtukaay yi ñu koy defee waxtaane itam ngëneel li ci sunu borom def waxtaane itam ay jaar-jaar yuñ ci jaaroon yoo xam ni yoon sax ay salaam jaar na ci ak ay saxaabaam ak ay nit ñu baax nga xam ni suñ ko bàyyi woon mu àgg ci ay wu gën a rëy ndax amru bil ma'rufi ak nahyu anil munkar soo xoolee islaax daa dugg ca biir kon baat boobu ñu tuddee islaaxu saatal bayni innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum ginnaaw suñu borom islaax lan sant suñu diggante mbokkum jullit mu ne sant ñu koy itam ci lépp mu mën di doon muy rafetal kon war nanu nu jëfandikoo ni ñu ko diine sante dem leen ba ma noppi kon société bu nekk dafa soxla woo mbir mu amee nii solo ndax li ci nekk ci wëyal ak jokkale ay diggante yoo xam si dogoon na ak li ci islaam yoonal ci ay jumtukaay yoo xam si moom dong rek moo mën a yëwanal diine moom dong moo gën a yëwal diine moo mën a yiwal ak defare kon yooyu bokk na ci yi may bëgg a indi bokk na ci mooy ki nga xam si day defare ab diggante na bokk ci xereñam ñaan ñi mu bëgg a defare seen diggante yëpp bu mu ci suufeel daraja kenn ku ci nekk na am aw lay na am aw cat ni nga xam ne yoon saa salaam mas naa génn Màkka fekk ñu doon yeesalaat kaaba gi ba war a teg xajarul aswad giir gu ne ni mooy teg xeer wi
yon ñu mujj d'accord ñoom ñëpp ci ni yon saa salaam bu génnee képp koo xam ni ñu d'accord ni képp koo xam si njëkk naa génn rek ci kër gi ñëw ci penc mi su boobaa nanu daal di àtte ban ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a génn ba mu génnee booba sax doonagul ab yónneegun ko ba mu génnee ñoom ñëpp ñu àndandoo dëppoo ci ni bu accès lu mu wax rek moom la ñuy def ba yonent sallallahu alayhi wasallam accès ñu ne ko yow de naka jekk dañ laa wóolu te nag fii ay bakkan nag fii bëgg a wadd kenn ku ne nga jàpp ci ponk bu jaaseem bëgg koo bocc ndax nee nañu giir gu ne nee na ñoo gën a yey ci tegaat xajaru aswad fa mu nekkoon yonent sallallahu alayhi wasallam laaj lu benn kaala benn darab biñ tegee darab bi xeet wu nekk mu woo leen ni leen giir gu ne mu woo leen ni leen nanu jàpp ci ndey géey kaay mu ni leen giir gu nekk nañu jàpp ci cat giir gu ne jàpp cat yoon saa salaam teg xeer wi ci digg bi ni leen yëkkati leen moom fan ko war a teg ma nga fa toog leen xaar ba nu yëkkatee bàgg fa mu jël ko teg ko ñëpp tafante dënn waxtaan maanaam bég ci ni yoon saa salaam séddale kon gis nga ni yoon saa salaam noonu la teeloon a bàyyi xel defare ay diggante kon yow mi war a defare ay diggante da ngaa war a faste ñaari cat kon bul ñàkk benn cat bul ñëw ni diw yaa tooñ maanaam am na aw waxin daal bul ñëw xañ mboolem luy daraja mboolem luy àq ki nga jàpp ni moo tooñ waaye da ngay def ni man na kenn ku ne bàyyi ci jukkoom ngir ma mën leen a boolewaat na kenn ku nekk dagg li nëb ci buum gi leen war a yeewale cati buum yi ginnaaw nëb na nañ ko dagg ba jot ci dëgër bi ma yeewe seen diggante su noppee nag nga ne waaw moom xam nga damaa def nangam ak nangam ak nangam ngan ko wallaahi xam naa ko waaw waaye na juboo gi am ba noppi li ñu diine sant nañ ko def ba noppi rafetal gi nag man dana noonu la ñuy yéwénele mooy kon bokk na ca ki koy def ba noppi itam luñ ko ci may da koy jël mooy du xeeb leen ko may ndax Abi Hurayra dafa solo ni wala moom sax yoon dafa wax ni dafa am yoon Abi Hurayra dafa net ni dafa am ñaar ñu dikk ci yonent sallallahu alayhi wasallam ñaari góor kenn ki dafa jaay morom mi suuf am da ko doon jaay comme terrain kooka gas di fondement fekk ca or bu bari ñoom ñaar nag kenn ku nekk mu jël bor or bi dem ba ci borom suuf sa ni ko ki ko jaayoon suuf si ni ko danga maa jaay suuf si de waaye jaayuma or te lii may gas fekk ci or bi borom suuf si ni ko man tam dama laa jaay suuf rek waaye ak la ca biir suuf sa man xaw ma ne woon or nga ci ñoom ñaar ñu géngante ko kenn ku nekk ni da koy jox moromam biñ ñëwee yonent saa salaam daan leen di atte daal di laaj waa ji ni ko yow ndax am nga doom mu ni ko waaw mu ni ko doom ji lan nga am mu ni ko man doom ju góor la am mu ni ki ci des ndax am nga doom mu ni ko déedéet aw ma fa doom de waaye am naa fa maanaam ab jàmbu jigéen yonent saa salaam ni ko jël takkante leen ñoom ñaar ñooñu jël sa jàmbu jigéen boobu may ko doomi kii te or ba ngeen def ko mu nekk can li mu nekk seen sarax jaa an abi hurayra radiyallahu anhu ani nabi sallallahu alayhi wasallam bi anna rajulun istara rajulan ardan min axar fa wajada biha zahaban faxtasamu hal huwa lil baaixi am lil mustari fa taxaakuma ila rajulin fa qaala alladi taxaakama ilayhi alakuma waladun qaala ahaduma lii gulaamun wa qaala al axaru lii jaariya qaala ankixul gulaama al jaariya wa anfiqu ala anfusihima minhu wa tasaddaqa noonu la dikkee ci hadis bi kon gis nga kooku na mu defaree waatam diggante boobu wax nañu itam Kaab ibnu Malik yal na ko yàlla gërëm da doon sàkku ci ibnu abi Xudraat mu fay ko ab bor ban xuloo ci nag ba seeni baat yëkkatiku yonent saa salaam daal di dugg si dégg seen kàddu yu ñëw yonent bi woo Kaab ba mu ñëw mun ko Kaab mu wuy ko yonent bi ni ko baal ko dara ci maanaam dañoo werante ci bor bi mat na lii wala matul lii yonent saa salaam ni ko daggal dara ci bor bi maanaam baal ko ci dara maanaam ngir mu mën laa fay maanaam comme ni ngeen werante 4000 la 3000 la
yow léegi daggal 1000 francs yi ka xam ne ko def naa ko yaa rasulullah kooku daal koy fay 3000 ya kon gis nga ni seetaan bokkul ci mbiru jullit ca la seen diggante yéwénoo itam te yoon saay salaam diggée na ci nii li tax kenn wata seetaan ay jullit dëngoo mooy dafa am xadis bu yonent saay salaam wax ni suñu borom dafa am xéewal gu muy xéewale jaam ñi ci bisu altine bu ne ak bisu alxamis bu nekk nga xam ne dañuy ibbi buntu àjjana yi di jéggal mboolem jullit ñi maanaam di leen jéggal di bind seeni tur ci ñi war a dem àjjana lu dul koo xam ni dafa bokkaale ak yàlla ak lu dul waajoo xam si digganteem ak beneen mbokkum jullitam ñaaw dafay nekk su boobaa bu nu agsee seen tur dañuy wax ne xaar leen ñaan ñi ba nu juboo bu nu yewanoo ñu doog a bind seeni tur moo tax yoon saa yi sax dafa xam ne tuftaxu abwaabal jannati yowmal isnayni wa yowmal xamisi fa yuxfaru li kulli abdin laa yushriku billahi shay'an illa rajulan kaanat baynahu wa bayna axihi shahna fa yuqaalu anziru haadayni xata yastaliha kon loola itam wane na ni ku bëgg a góob ci meroog sa mbokk amul njariñ ba noppi itam bàyyi ab xuloo mu wëy rek nga xam ne danga koy seetaan noonu ñoo xam si xam nga ni sa ñaari doom bàjjen yi duñ tuddante sa ñaari doom ndey yi duñ tuddante sa ñaari doom baay yi duñ tuddante sa ñaari wayjur yi duñ tuddante ñaari wujj lañ waaye duñ tuddante nga yëg ko te ma soo cee def benn mbir seetaan xamal ni aw yiwu rëy ngi lay raw ndax soo fexee ba nu juboo luñ lebalante ci luñ defalante ci lu baax rek lu ñu wëyal ci lu baax lañ doon def suñu borom fay la ci aw yiw ndax ay nit tey dañ dem ba àgg ci dootuñu tuddante dootu ñuy lebalante njekk nga dox seen diggante ba rawaat buum googu fa daggoon ba ñëwaat buum takkalewaat buum googu fa daggoon ñu kon newaat di lebalante njekk te saa su ak juboo amee ci ay julli da ngay gis ni fa yàlla day miinale seeni xol da ngay gis kenn ku ne day daal di mujj yërëm morom mi sax léeg-léeg nga gis buñ ko defee ñaari borom jikko yu baax kenn ku ne daal ni man sax maa gaaw a mer rek waaye li ma wax sax dëgg la jarul mer nga gis ki ci doon daan déedéet man sax maa ëppal xëy na man daawuma café noonu sax waaye xawma keroog seytaane mën na ma rek waaye maa ngi lay jéglu baax kenn ko déet jarul jéglu nga gis ndeysaan xol yi daal di miine léeg-léeg itam nga gis nit mu xuloog nit ci ab bor ngeen ñëw ka koy defee ñëw toog waxtaane leen moom borom jikko ji rafet jooju waxtaane ba jubóol leen ni bor bi nag dama koy fay nga gis ko mu ni baal naa ko ci xol bu seddu gu yi man la ko yoreeloon baal naa ko ci xol bu seddu gu yi léeg-léeg itam nga gis ko waaye réew mi ñu nekk itam léeg-léeg xew-xew dëgmal boo xam ni xew-xewu fitna la nga dégg rajo yi tàmbali cee wax journaux yi di ko bind réseaux sociaux yi di ko wax am kilifa yoo xam si loolu ne toq seen nopp te ñoom seen kàddu bu jugee ca loola mën nañoo woo ndax ñoom ku nu woolu nga ñëw moo xam kilifa yi nekk nag ci état bi lanu wala ñu nekk kilifa diine wala ñu nekk kilifa gu àddina jox kilifteef rek imaam la wala yooyu nga xam ne tey su ne woon wóol leen ma diw ak diw ñu wóol leen mu ñëw mu ni nangam jooju may dégg ba nga yóbbu pelante bi nu mu demee mu ni kii daf maa defal diffamation wala daf maa offensé wala daf maa def nangam nga ne ko ndax yaa ko wax mu ni waaw man de maa wax nangam ak nangam nga ne ko ab jullit def noonu mel na ni loolu tooñ la waaye dama ko dégg rek man jàppee leen ñi ñaan ñëpp comme sama bopp ma ne naa fi jaarale ngir nga dem retirer sa plainte yow itam lii bu ko waxati mukk ndax li leen àddina sedd ëpp lim leen bëgg a xañ waaw ndax kii boo ko tëjoon tey bu doon tey jox nañ la dëgg ba mu tëju tey kaso ndax di nga toog sa xel dal ci koo xam si daan xëy saa su wàccee ak njabootam ñëw ba ci ay tànkam mu làmb sëri ci jox leen di wéttali soxnaam nekk ci biir këram ak mu dem tëdd tey kaso lu mu lay dolli yow ak boo ko jéggalee nii la ci yàlla mën a defal ndax gis nga ni yomal xiyaam yonent sa ay salaam moo ko nettali nii dana am ñaar ñoo xam ne dañoo jàppante téere baat ñëw ba ci sunu borom kenn ki ne ko sunu borom waxal kii mu fay ma ndax daf maa yore àq te tey sama yiw matul yonent sa ay salaam ni ko ci sunu borom bopp ñaar ñu jàppante yonent sa ay salaam moo ko nettali waaye ñaar ñu jàppante ñëw ba ci sunu borom kenn ki ni ko wax ko mu fay ma kooku ni ko sunu borom man de li ma amoon lépp fayee naa ko yoretuma dara lu baax la ma yor de mu ne sunu borom ne kii fay ko kii de amatul daal lu mu la fay mu ne ko kon nee ko na jël ci sama safaan sama ñaawteef yi ma war a diisal ba sama bëggalum sawar a metti
maa ngi war a jëm juróom-ñaareelu sawara na ci teggi ba ma dem bokk au moins ñetteelu sawara. yoon saa sal bi mu nettalee ba tollu foofu rek daal di jooy ni xoolal bis boobu ni mu tiisee bis boo xam ne nit dana bëgg ko yann aw ñaawteefam. waaye nee nag boobaa sunu borom day daal taxaw ni kiy fay ko téenam mu téen xool gis kër gu rafet ay njënd yu ñu tabaxee or ak wurus zabar ñett ni ko sunu borom bi ma téenee di li ma gis moom doy na waar lool ab dëkk boo xam si nam mel taaru ni ko waa lii moom ban malaaka nga ko dencal ban yonente nga ko dencal wala ban mu xarab nga ko dencal ñun saa yi ni ko am njëgam rek ndax bee daa amagu njëgam mu ni ko bii kenn mën naa am njëgam mu ni ko waaw yow mii am nga njëgam mu ni ko man mi nu ma amee njëgam mu ni ko baal sa mbokk mi mu ni ko baal naa ko sunu borom ni ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana ñun saa salaam moo ko nettali. kon sunu borom sax moom yomal xiyaam ba tey dana xam ni nit kii tooñ na ba mu xam ni leer na ni kii tooñ na sunu borom dox ci diggante bi fayal ko àq wala mu dox ci diggante bi sàkku ñu njéggal ko. kon fii ci àdduna tey soo gisee ñaar ñu meroo nga man ci dara defoo ko fo ay wa toll rek ndax man mas naa dund benn histoire boo xam ne dama ko nettali. benn xale bu jigéen boo xam si dafa am ku mu doon bëgganteel kooku nekk bitim réew àggoon na ci kóolite nag daana ko yónnee alal séqoon nañu itam ay mbiri commerce ndax booba seen yéene moo doon seen nisar mooy suñu borom daan dem ba daganal seenu diggante ñuy ànd. ndekete xale bu jigéen bi sëy moom suñu borom moo koy takk am na keneen ku ñëw ci diggante bi xëy na kooku la gën a bëgg wala moom la woy jur yi gën a jubu ba may ko kooka ban ko mayee comme doon njëkk di génnal calculer ay xaalis yu mu ko joxoon ni ko yooyu nag ko delloo mayu ko woon. ba mu ko fay ko xale jigéen bi xamal ni mënu koo fay yaay ji moom yëg na problème bi am na quelque yu yëg problème bi waaye au lieu que ñu dox seen diggante waaye dañoo daal di jël menaces yeeg yooyu di yóbbu police ak di kii ak yooyu. waaye ba mu demee ba gisul yaakaar ne daal gisul kenn ku ko war a tax mu jël àqam ci xale bu jigéen bi amul kenn ko jox benn wóoral genn assurance daal di jël paaka. dem seeti ci xale jigéen bi mel na kuy waxtaan ci ba wéet ak moom daat koy rey nga xam ni loolu sàggante kilifa dëgg ngi ci. boo yëgee lu mel nii dañoo yaakaar ne yëf yu bari day réglé woo police wala tribunal fekk déedéet koñ bi rek am na ñu leen mën a lijjanti ndax police ak tribunal bu ngeen fa demee mën ngeen faa fekk xale bu ndaw boo xam ne yéen sax ko mag buy wax ngeen déglu yéen ñaan ñëpp. kon lu tax nag kii mag seen baay moom nekk ci koñ bi te du leen digal mukk ayib lu tax njëkkewu leen fa dem kalaame fëgg imaam ni ko imaam kat meroon ak sama soxna wala gëjoonte nag sama doom ndax lii wala laa wala yow kat ama alim nga bu rafetlu borom xam-xam bëggoon naa nga doxal ma ci nangam ndax maag diw de réeroo nañu ci nangam xëy na nag maa ko tooñ ma doon sàkku mu jéggal ma xam naa sama gisee ak moom jafe na lool ndax buñ gisee ba wotul daañ sànnante kàddu wala ñu sànnante ay kurpañ waaye bëgg naa nga dox ci diggante bi ndax dëgg-dëgg maa ko tooñ. su ko defee imaam bi daal di jug dem seet kooku ne diw bu ginnaaw jikko yi rafet yeeg yëpp rek dalal geeg yëpp ni ko ndax histoire yonent bi moom xam nga ci lu bari ndax histoire benn ci kilifay lislaam yi ndax histoire Sëñ Tuubaa moom xam nga ko digganteem ak ay noonam ba xel mi daal ba mu kii ngeen ko nag lu mel noonu nag moo tax tey moo ñëw wax la daa am benn cër boo xam si ci biir xol lañ koy jëlee cër bu sori la ci biir xol moom laa bëgg tey nga dagg ko jox ko sa borom. cër boobu lu mu doon nga ne ko jéggale ndax diw kat ñëw na ci man te yaakaar na dama am ak wegu gu ma am rek wax ni naa ko ñëw sàkku seen jéggal ndax dalaa wax nangam wala dalaa def nangam ma bëggoon nag nga jéggal ko ndax li suñu borom wax ni wa man xafa wa aslaha fa ajruhu ala Allah wal kaasimin al gays wal aafina anin naas ñooñu tam suñu borom tagg na leen ñii nëbb mer su ko defee man ngaa gis bu dee ko tàng mu ni kooku kenn mu tax ma jégal kon li ma def nangam nga ko waaye yow boo sañoon mel na yonent bi boo sañoon mel ne nit ñu baax ñëpp rek dalaa tooñ rek mënoon naa am tey bal bi tourné woon say camp mënoon naa am tey ma ñëw fii ma wool la ngir yaa tooñ waaye comme ginnaaw yow la ñu tooñ te ngay as gor te lim la tooñ yaa ko moom nga jégal ko bu nee la man de mënu ma koo jégal lu dul damaa fay nga ne ko waa kon nag man baax na danaa delluwaat fexe mu fay su dee mënta fay itam danaa seeti diw defkat lu baax la ma fexe ba bor bi ñaatal mu ne fukki junni soo ko mënee fay nga fay ko soo ko mënta fay nga ne ko waaye bu la ko joxee rek nga baal ko moom loolu moo tee nga ne waaw man kay bu ma fayee fukki junni rek man sama yoon néewtu man la waa kon baax na daal di dellu ci defarkat lu baax bu mel ne siñ Amsatu Mbàkke siñ Abdou Samad
wala sëñ am sat benn la ni waa am na koo xam si de dafa nekk ci riqa fi riqaab mais dafa amee bor boobu de fukki junni la tollool wala nga daje benn ci niti lislaam yi rek bu ma ko tënkee sax day kii dafa am ku mu yoreel bor xam naa nag àgg nañu ci tëkkoonte nañu ba mu ko laajee nag la ni ma bu ko fayee rek bor bi mu jeex bu ko fayee mu retiré plainte bi wala yooyu nga gis kooku daane yow de nag maa yéene lu baax rek moo tax ñaata la fukki junni mu yëkkati fukki junni yi dem fay. am na tamit nit ñu baax ñoo xam ne fu ñu fekkee aw histoire fay ko fu fekkee ñaan ñuy jàppante rek lan la damaa dugg ci oto bi mu ni ma fayoo te fekk fay naa mun ko fayaguma bala ngay wàcc na nga fay wala yooyu mu ni fay gi ñaata la ni 600 mu lamb 600 ci poosam jox ko ne ko léegi jàmmoo leen kenn la bu ko fayoon naa ko ngeen ko waa déet damaa bëgg ngeen jàmmoo rek loolu mooy islaahu saatal bay nii réew mi mooy ndaw sos kon nga xam ne faatu na bu kilifa yi teeloon a jóg waxtaan ak kooka ni ko bor bi ñaata la toll daañ ko fay wala baal ko ndax sab jigéen wala wax rek lu tax mu amuk daal ndax nit saa su amee sécurité rek mooy fii ak am na yaakaar du xaru fii ak am na yaakaar du dàcc fii ak am na yaakaar du xolu du histoire kon yaakaar googu dañ koy dëggal te képp koo xam si kilifa warta cof ku ñëw kalaame ko nit ñëw ni la waxal ci diw li may wax naqari na ma de mun ma su ma ko waxatee nag nangam nga toog déedéet bul toog na nga daal di teel a artu diw de mu ngi la fi kalaame rek nga ne mu ne man dama doon kaf rek nga ne ko waa kaf gi nag muy bëgg a àgg ci mer te ab jullit du mer loo moromu jullitam maa ngi am njort lu rafet ni doog ko waxati bu ko waxaat daal ko yow ba mu dig nga ne woo naa ko de dénk naa ko li mu lay dénk waaye nag su la ko waxaatee bu mu tax ngeen songoo wala dara ñi na nga ñëwaat wax ma ko dugg ci seen diggante doon assurance waaye nit ñëw wax nga ne waaye dem leen bu ngeen neexee rayante man sama néew ci ma deret ji laal wala di tànqamlu kilifa wala dégg sa njaboot di coowaloo yi dafa tàmbalee ci xasante waaye saaganteeguñu nga toog ban saagante ba xeex nga doog a wàcc naan bu leen ma fontoo nanga wala nga ñëw di dóor sax yow xam nga ne booba sama xel jaxasoo na xel dañ koy utiliser kon islaaha saatal bay ni jumtukaayu diine la amul kenn koo xam ni war naa selang lu bañ koo def ci diggante aw nit ay wujj nga dem ci kenn ko ci nekk dem ci way juróomu góor wala way juróomu jigéen wala magam wala rakkam wala càmmiñoom lu mu fonk wala sëriñam bu mu fonk ni ko diw de du moog diw duñ tuddante kon nag damaa bëggoon nga yéwénale seen diggante su dee yow mënoo ko reetet baax na mooy gis ni am nañu ko tàmm nag ñu man seetlu ñoo xam ne diw ak diw de ni ma seetloo seen diggante xanaa man mënuma leen a defaree moom ndax kenn ci ñoom joxuma cër waaye bëgg naa nga wax ci de xam naa boo ci waxee dana baax ndax gis naa ne ñoo ngi waajat def nangam ba defee nga ñëw ni diw yaag diw digg naa da ngeen a bëgg a def nangam ana lu tax ngeen bëgg a def loolu daal di dox seen diggante su ko defee kenn ku ne ni moom kat daf maa def nangam ma ne ko waaye bu dee loolu am na kay nangam ak nangam ngeen war a def su ko defee man la waa man bàyyi na da ngay gis nag ndeysaan xolu jullit suñu borom jullit xol bi dafa am leer da nga koy waar ba ak ca leer ga rek waaye doo ko forcé boo ko forcé ñaare am na xaw fu nag dina tiit day itam mën nga koo tiital xupp ko bam ne yii kon ngay moom loolu moom dootuma ko defati mukk moom loolu moom nag li ma doon def kon baaxul léegi itam nga waar ko nag ba laal fa leer ga nekk nga gis mu ni 1 million la ma yoreel baal naa ko lépp ci xol bu seddu guy ndeysaan bàyyi naa ko lépp nga xam ne loolu ñaare boo saa boo jubóolee ñaari nit wala yooyu sax da ngay gis dañuy seen xol day sedd ba dañuy jooy léeg-léeg ñu jooy maa ngi am seetlu fii benn ñaari artistes yoo xam si rek jubóodikoo woon nañ ba seenug jubóodikoo sii woon na am kenn ca jabar ga koo xam ne dafa woo benn oustaz bu siiw ci rajo yi di kii ni ko damaa bëggoon nga dox seen diggante oustaz bi itam fexe ba jubóolee leen bis ba indi ko ci kër ga ban jubóo waaye keroog rangooñ yaa xaw naa doon piscine kenn ku ne ci saase rek yéene moroomam bu ko mën a lool kenn ku ne taf moroomam ci dënnam nga xam ne kon seytaane mooy jaar ci diggante nit ñi ndax dafa bokk ci cër yi ngànnaay di gën a ñaw moom seytaane yor ko ci dog ak mbokk mooy ak jubóodikoo wala dog ay diggante baay ak doom ak jubóodikoo am na ñoo xam ne ban génnee seen doom ñaar fukki at a ngi nii nga gis xarit yoo xam ci dañuy ànd ak yow guddeeg bëccëg far la ci génne gi nga ko génne wala yooyu fekk xamuñu ni diggante baay ak doom kat am na yërmande ju fa nekk am na orma ju fa nekk ñu war a ñëw fexe ba doom ju tuubal baayam xamal ni ko kenn du jur doom ba noppi di ko bañ xamal ni itam nit amul lu gën a foor baayam maa ngi lay fàttali bu baax a baax ba ngay xalee di jàngaraam nga xam ni sa baay saa su ñëwee loo tax rek ci kaw yërëm bi lay teg ci dënnam bi lay teg maa ngi lay fàttali bu baax a baax sa baay mi ay jamono
bi ngay jàng wax ku la tooñ rek da nga naan ko bu sama papa ñëwee wala bu sama baay ñëwee ma booleel moom rek mooy sa royukaay. tey jii nag nga dem ba suñu borom màggal teral la ëpp la doore mënu laa duma wax la nga teg ci baat wala mu sant la nga lànk te sa baay rek nga am xalaat ko tey jii sa doom ndax bëggoon nga toog ñaar fukki at yoo xam si sa doom du fanaan sa kër. léegi nag li koy waral mooy nangu la ñëw tuubal ko rek loolu du sax ñàkk fayda waaye ak yokku la ñëwal nga nangu ni yaa tooñ bu ko defee mu ñëw yow waajur yi itam ñu wax la ni la nooxin kii fi mu àgg doomi nooxin ja àgg fa woon ndax nooxin dafa weddi baayam te baayam yonent la waaye teewul keroog ba gaal ga teeree ñi des ci suuf ñëpp nar a alko nooxin dani ko yaa bunayya yarkab ma'anaa wala takun minal kaafiriin doom ja la nga ko tontu sax neexul sa aawi ilaa jabali yaxsimunii minal maa bàyyi demal sa yoon man ci kaw xeewee laa yéeg sa ndox mi du ma fekk waaye dangaa gis xolu yërmande tax na nooxin dani suñu borom rabbi inna ibni min ahli wa inna waadaka xaqun ni ko sama doom ji de maa ngi ñaan nga musal ko suñu borom dog koo jàjji ni ko laysa min ahlika kon nag kii àggagul ci loolu daa juumoon rek waaye yaa ko jur maa ngi fàttaliku keroog ba soxna si yeewi ko nga koy wax ni nga ñëw di ma wax ni ma soxna si yeewi ko na mbégte ma nga amoon te sunu borom mënoon ko faat ci waxtu ba muy gane àddina faataale soxna si waaye sunu borom may la ko tey jii tamit soo fi bàyyi ko woon moom mii moo la war a doon sunu borom doxale ci seen biir doxale seen diggante yërmande ak warma donte matalu ko sax ma ñaan nga jéggal ko te wax ko nan nga bëgg mu doxalee ko ëllëg diggante soxna ak borom këram nga wax leen yéen ñaan ñi kenn ku ne lii la xamal ne sa morom nga bokk sa bopp mooy kenn ku ne sa morom a ngi gis yow loo xam ne sa wéyjur sax du ko gis kenn ku nekk yéen sous-vêtement rek ñemewu koo sol génn ci mbedd mi kenn ku nekk nga koy nëbb ci àddina sa doom sa ñëpp ba mu des sa soxna kon xam nga ni kii war naa mën a attan say secret nga attan secret jigéen la nag jigéen ñi nekkoon kër yoon saa salaam sax juum nañ ay njuumte yoo xam si alxuraan dafa wàcc di ko nettali ay njuumte wa isa asara nabi ila baadi azwaaji hadisan bëgguma ca yàgg lool kon noonu la ñuy defaree ab diggante waaye kenn du seetaan am na ab xew-xew bu fi xew fan yi ci Sénégal boo xam ni at mee ci ñu weesu nga xam ne lu mat fukki bakkan ak ñeent wadd na ci te xew-xew bi muy raam day am na nit ñoo xam ne mënoon nañ koo fay waaye danoo seetaan bu kenn jàpp ne nag boo seetaanee ba ay bakkan rot yomal xëyam ëllëg suñu borom du la laaj masuuliya bi ndax ka nekkoon njiitu réew ka nekkoon sëriñ bu ñuy déglu ka nekkoon borom xel mu rafet mu ca mën a wax ka nekkoon takk der te mënoon a fay yëf yi ka nekkoon attekat mënoon a fay yëf yi ñoom ñëpp ñu seetaan ba ay bakkan wadd am réew nekk ci xawf tiit nga xam ne bi suñu borom di nettali bi suñu borom di wax natt yu muy teg doomu aadama wala nablu wannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i xawfu la jiite muy am tiit nga xam ne bari waa na keroog koo xam si fanaanul këram loola suñu borom dañu leen laaj masuuliya boobu te masuuliya bu diis la kaanu am nañu mos a mbugal daal ni kaanu laa yatanaaxawna an munkar li tax ma mbugal leen mooy dañ daan seetaan lu ñaaw duñ ko tere kon xew-xew boobu bu ci fukki nit ak ñeent faatoo am na ay kilifa nag yoo xam ne jox nañ seen rôle ndax am na ñun woo ni leen nangam ak nangam def leen ko waaye am na ñoo xam si daanaka dañoo bàyyi di seetaan wala ñuy farnaan moo ko def nañ ko duma wala nangam ñu seetaan ba ay bakkan rot ci te loolu bu doon islaaxa saatal bay ni am na ma ne son naa woo ndax fa mu tàmbalee diggante góor ak jigéen la te mel na ne fa mu tàmbalee woo tan secret la lu yàlla suturaal la guddi la mel na ni te lu yàlla suturaal la mooy ñu bëri xamuñu kon su boobaa mënoon nañoo jëfandikoo jikko ji rafet mais déedéet lii kat comme nar naa àgg fii nan ko bàyyi yow diw maa ngi ñaan donte yow lañ tooñ muñal bàyyil te yàlla tax moo gën ndax ñu fay la ay xamu nañ koy tuddee sax mooy bu nu àttee nit ba pare loolu ngay réclamer amande yooyu yëpp kiyut delloo ko sa borom su dee dañ laa tooñ nga retirer sa plainte te ki ngay wax loolu tamit na ko mën a jox assurance ni ko giñ naa ci maa ngi lay giñal ci yàlla ni loolu soo ko defee àddina du la weddi moo gën su ko defee bu dee nag sax lam wax tuuma la nga xamal ko ni tuuma lu rëy la
ci lislaam moo gën a bon jëw. ndax jëw mooy nga tudd nit sax ci loo xam ne defu ko, waaye su dee da nga kaa tudd ci loo xam si moom defu ko loolu buxtaan la te mel na ne ak yàq dara ngi ci. mooy defare leen ñoom ñaar ñëpp, ndax ñoom ñaar ñëpp seen i kilifaa ngi ci réew mi. bu dul seen i kilifa itam ñu am kattan ci ñu bañ a yóbbu réew mi ci fitna ñu ngi fi, waaye ñu bay ñoo taxaw seetaan di parparloo te diine amul parparloo ba loola àgg ci ay bakkan wadd. mel na ni itam jamono bii dañoo xañ ñi war a wax ndax plateau yi kenn ku ne day am ku la fa teewal koo xam ne saa su ne luy indi aw ay lay wax ci bii côté ñii ci beneen wàll gi ci des. mel na itam dañoo seppi loxol diine ci biir, waaye gis nga ni fitna saa su ñëwee dañuy mujjaat diine ci yi mujj kii. ndax xew ba mu xewee lu mat nangami million am na kilifa gu ko génne goo xam ni da koo mujj dem di dàmpe ña nga xam si ñoo faatu ak ña nga xam si ñoo gaañu. te xaalis boobu day moo ne ca booba jamono mënoon naa duggoon ci Covid, mënoon naa dugg ca tabax ay jàkk, mënoon naa dugg ca leneen. kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax aw safaan, nañ bàyyi xel aw ay. fi mu toll ñu bëri di guerre Ukraine ak Russie da ngay gis ku taxaw fii naan Poutine, kii naan Zelensky xamu nu mu tudd sax président kii boobu kenn ku ne di wax naan ma ngay riposter nangam. yow mi wax loolu de guerre daa xewul sa dëkk rek, waaye tey kenn ku ci ñun kuy wàccoon jub këram ñu ni ko gis këram di saxaar ñu ni ko sa doom ju ndaw ji faatu na, sa soxna itam faatu na, sa yaay sa baay ñooy yi nga xam ne guerre baaxul. mooy boo toogee fii di bége ci Poutine rey na juróomi junni wala Zelensky rey na juróomi junni da dul sag wet rek, waaye bu doon sag wet doo ko xalaat mukk, doo xalaat loolu mukk booy kontaan ci ku faatu. xalaat leen benn bakkan bu faatu. kenn ku ne ni nga fonke sa doom bëggee ko sa wayjur itam noonu la kenn ku ne bëggee wayjuram, ba ci ñi seen baay faatu ci guerre Ukraine bi, ñi seen borom kër faatu. jigéen borom këram faatu lu diis la ci moom, lu metti la ci moom, lu ko wéetal la, bàyyi kook njaboot te mënul leen dara. waaye te yow yaa ngi bég ci ñunu rey ñu wan la ni cadavre yi ngay bég, ñàkk xam dara. jàmm ko xam ni mu mel doo yéene kenn naka su dul noonu, doo yéene kenn ñàkk jàmm. kon nag islaax saatal bay na ngi noonu, nañu ciy teel a jug. ba ci réseaux sociaux yi li ci xew, xutba korité yëpp moom la waroon doon, xutba màggal yi gàmm yi yëpp ci la waroon doon. ak itam ñu war a wax ñëpp di wax te wane jikko ci rafet, mooy amul farfarloo ci kenn, mooy delloosiwaat nit ñi nii leen nañu jàmmoo. képp ku ñër a yëkkati aw xanaa mooy aw dóor wala aw saaga wala yooyu war koo yëkkati na seet diggam ak sunu borom laa yuhibbullahu al-jahra bi suu'i mina qawli, laa yuhibbullahu al-jahra bi suu'i mina qawli illaa man zulima. sunu borom bëggul koy wax kàddu gu ñaaw, waaye taxaw fii di wax sobe, di wax awra, naan diw yor naa vidéo boo xam ne nangam taan yaa ngi feeñ, diw yor na ci kii boo xam si kenn ku ne di génne ay audio di wax. su yàlla dogalee ñu seetaan loolu sunu borom dana mbugal réew mi, ndax sunu borom mépp réew moo xam si mas naa àgg ci bew wala mu àgg ci suul xéewali sunu borom yi mu leen defal. te Sénégal sunu borom defal na ay xéewal ndax mas ñoo guerre yi mas a bokk France lañ jàppale, waaye ñoom guerre ñoo mennum réew, guerre civile amu fi. xéewal gu toll noonu sant ci sunu borom, waaye saa su ne ngay kos di essayer di teg ci sàq mi ba xam dana tàkkam du tàkk. te sunu borom nett la ay dëkk yoo xam si ñoo gënoon a ñoŋ Sénégal gën ko am sécurité, sunu borom détruire dëkk yooya ba def ko dóom. wa daraballaahu masalan qaryatan kaanat aminatan mutma'innatan yaatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa azaaqaha llaahu libaasal juu'i wal xawfi bimaa kaanu yasna'uun. saba itam benn dëkk la boo xam ne alxuraan am na saar wu ko ci tudd waxan ci fala ren di saba nekkoon muy Balxiis. sunu borom defal na ñoom tam njëkk, defal leen ñaari tool yoo xam ni ay tool yi dër ak tool yi ak maanaam tool yi witt, lépp bépp xeetu meññeef amoon na fa. mooy bi ñuy sulli nga xam ne lépp lu jëm ci pataas, jëm ci pombiteer, jëm ci mboolem lu ñuy sulli rek, carotte ak navet yëpp suñu borom defaloon na leen ko. ak xeetu fruits yi nga xam ne day sax ci kaw suuf, waaye ci kaw suuf rek lay tegee, lu mel ne naajo, jombas ak xaal, façon xaal yëpp, melon yeeg pastèque yi yëpp. ak meññeef mii nga xam ni day kawe rek waaye du sori suuf, lu mel ne bisaab ñu koy witt, ak kaaneeg jaxutaaj batañseeg yëpp. ak yi nga xam ni day kawe tay boot, lu mel ne mboq ak dugub ak yooyu. ak yi nga xam si dañ koy witt, yu mel ne mangoog raisin yooyu yëpp suñu borom defal na xeeti xéewal yëpp, waaye ñu ñaawal seeni jikko. suñu borom jaarale fa xéewal
suñu borom jaarale fa musiba duma leen ba tool ya na meloon suñu borom da koo soppi ay garabu dëkk la ko soppi. Sénégal leen yàlla defal ci teraanga may leen ku mel ne Sëñ Tuubaa may leen Sidi Hadji Malick may leen ñu baax ñëpp ñu am réew moo xam ni kenn ku ci mas a falu ku ci nekk démocratiquement lan la fal ñuy fowee loolu di fowee loolu ba ay bakkan soo nattee ci diggante 2000 ak léegi ay bakkan day faral di wadd rek ci jàmmaaloo yi nga xam ne day am ci biir université nga xam ni yooyu yëpp buñ ko seetee rek léegi ay bakkan da ci faral di wadd nga xam ni ko réew maa ngi dem ba nar a àgg ci mar deret ndax deret ak am koo faatule day indi ak ñeeñi ci sa xol fi mu toll nit ki bu ñàkkee rakam day wax ni police sàngam wala kii sàngam wala régime sàngam ñoo ko kii waaye maa ngi leen di xaar rek ba kii am kooku bu darañ génnee day jéem a génn di fayu ji moom te ab sénégalais ay sénégalais ñooy rey ay sénégalais ñooy taal ay wu tax ay sénégalais di faatu loolu ngeen yaakaar ni islaaha saatal bay ni buñ ko jëfandikoo woon ci mépp mbir mu am mu ne teg ay majlisu suuraa ñoo xam ci mépp mbir mu jug na ci bala muy àgg ci procureur rek yooyu wala procureur sax moo leen woo ni leen dox leen ci mbir mi yéen ngeen fexe ñu jàmmoo am ca ndax nit ki bëgg koo jox akam moom su ko neexee moom mën naa jéggale yu ci bare kon ni ma ko waxee rek kaso am na ñu bëri ñu fa yóbbu nit ñoo xam ne buñ xas nañ ba yóbbu leen fa ban tëj leen mootuñ ci dara rek waaye buñ xamoon ni nii lay mujjee kon duñ ko jote sax plainte ndax nit ki boo fexee ba tëjlu ko ba ñëw toog nag ba sa kii wàcc nga xam ne tëjlu gi amul benn njariñ rawat na nga gis saa su ne ay waajuram di ñëw ci yow sama doom la woon joo xam ne de moom rek laa yaakaar moom daanaka li ñuy dundee moo ko yor ma bëggoon nga def ko si kaso nga moom koy sama yaay man affaire bi dafa xas damaa dépassé léegi mu ngi ci loxoy yoon wala yooyu xam nga ne li nga def jekkut moo tax na ñuy bàyyi xel jéggale yàlla dafa bëgg suñu diggante ñuy jéggale fi mu toll na kenn ku nekk seet ci boppam ba xam moom mas naa am loo xam ne dañ koo tooñ mu xam ne am na kàttanu fayu am na kàttanu topp ko ci yoon mu jéggale te yàlla tax est-ce que mas na noo dal est-ce que jamono jii ñuy wax kenn yëgul ñaar ñoo xam ci daanaka ay at a ngi nii tuddante wuñu wala ñu ngi bëgg a àgg ci lorante ba noppi mu miiguwaale ko bañ koo wax soo ci mënul dara sax wax ko koo xam si mën na ci dara ndax dañoo dem ba wax ni islam dafa am yoom ñu may yoo xam si sax tere woon na ko ci lu mel ne wax lu dul dëgg ak li ñuy tuddee najwa yooyu islam da koo daganal ndax dañuy wax ni abaaxal islaam al kadib lil islaahi baynal mutaqaasimin faqad qaala sallallahu alayhi wa sallam laysa al kadaabu allazi yuslihu bayna annaasi fa yanmi xayran aw yaqulu xayran wax nañ sax islam am na fu mu daganal kàcc mooy wax lu dëgg ci diggante defaree ñaari nit ñoo xam si buñ defaroowul aw musiba mën nañoo rayante mën nañoo gëjoo seen mbokk mën na cee dogoo mën na koo dàq ci place ba muy liggéey wala yooyu nga ñëw wax ju rafet yoo xam si doon dëgg sax waaye da nga ko abbu islam ngir defaree ci diggante bi yoon saa islam nee na waxuñu woowu fen donte nag ixtilaaf la ci madahib yi jëruma ci dugg ni ko sëñ bi waxee ci jawharu nafis waaye damay leeral rek ci tënk ngir gars yi moom dañoo mën a commentaire ci wax ne waaye loolu yëkkatuñ moom kon islam daganal na loolu kama abaxal islaamu an najwa wa hiya xadisu sirri li islaaha saatal bayni maha anna najwa wa xadisu sirri min aseytaan qaala allahu taala innama najwa min aseytaani najwa muy xadisu sirri mooy mel ne ak jëw wala yooyu sunu borom daanaka da ko araamal wax ni ci seytaane la bokk mooy mel ne dañuy xumtoo ay nit maanaam mel ne dañuy petoo ngir wax lu jëm ci nit waaye bu dee ci defar diggante moom nangu na ko moom suñu borom daa wax ni laa xayra fii kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqa aw maarufin aw islaahi bayna naasi la waxul islaaha bayna muslimine waaye islaaha bayna naasi comme tey bul ni ñaan ñi de bokkuma ak ñoom diine rek tax nga dégg ñuy kii nga ne daneen seetaan déedéet foofu sax da ngay ñëw wane taarub islam ni leen yéen ay mbokk ngeen te lorante gi amul leen benn njariñ jamono yi da ngeen a mer rek waaye kenn ku ne xam naa ne am na yërmande ju mu ëmb ci doomu aadama ku ci romboon moroomam muy bëgg a loru ndax ci tàkk-tàkk wala ci sok dina ko dimbali kon nag wàññi lañ ci seen jikko dara ngeen sànni te ngeen jég te ki tooñ yow ku ci tooñ na jéggulu moroomam kin tooñ na jéggale amul rëy doomu aadama rek lan dañuy juum dañoo bind ci ak manqué wa xuliqal insaanu daifan waaw
islaahu saatal bayn dafa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam si day tax jaam jege boroomam. kon képp koo xam si gis na ni am na ab diggante boo xam si mën na koo daal di defaree bu mu ci xaar kenn, bu mu xaar ci diggante boobu kenn, na daal di jug rek dem dox ko te itam na ko def te yàlla tax waaw. kon sunu borom digge na koo xam si day yéwénal diggante nit ñi yool bu mag. qaala Allaahu taala laa xayra fi kasirin min najwaahum illaa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahi bayna naasi wa man yaf'al zaalika ibtixaa mardaatillaahi fa sawfa nuutihi ajran aziiman. sunu borom nee na loolu ñuy tuddee najwa nga xam ne mooy waxtaanu suuf nga xam dafa xaw a nuru jëw, amul solo lu dul nit ki da koo def ngir saraxe wala digle lu baax wala yéwénal diggante ay nit. képp koo xam si loolu la def te sàkku ci ngërëmal yàlla ibtixaa mardaatillaahi, waxuñu nga def ko ngir ban génnee nga naa maa leen jubóole wala nangam, bul ci sàkkoo gis yow sa bopp. ndax loolu boo ko defee sax ëllëg day tax boo demee dootoo am légitimité, dootoo amati maanaam dayob man koo def. da nga koy def te yàlla tax ba noppi lañ la nettali ci secret yëpp bul dem sa di ko nettali sa soxna naan ko diw de ndekete laay ndekete ñoom seen problème bi réy ne ndax diw dafa àgg ci def ko nangam déedéet nee leen loola day yàlla laa ca taxawaloon rek la ma te war a def daal bu def naa ko. te sa dënn bii na nekk bàmmeelu secret ba ni ngay faatoo bu fi nekkaat di nettali loola, waaye dagg ko bàyyi ko rek. am na ñoo xam si seen biir néeg wala seen biir saal jubóole nañ fa lu ma téeméeri nit ci histoire yoo xam si mënoon naa taal am réew wala mu taal ab dëkk, jubóole nañ leen te duñ mës a génn fenn wax ko. waaye jubóole fii ñaari nit rek woo caméra yi ñu ñëw naan waa diw ak diw mi maa waxtaan ak ñoom nangam ban joxante loxo wala yooyu. na fekk itam booba sax dangaa bëgg a feeñal lu rafet rek, waaye bu ca ngistal duggee wala naw jëf wala dara rek yooyu da koy yàq. suñu borom moom jëpp jëf joo xam ne xeeñ na jikko ju doyee di rek moom suñu borom da koy daal di sànni. te yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni alaa axbirukum bi afdal min darajati siyaami wa salaati wa sadaqa xaalu balaa xaala salaahu bayna salaahu zaatil bayni. yéen saa dafa xam ne xanaa du ma leen digal loo xam si moo gën a rëy naafila julli ak naafila koor, xanaa du ma leen ko wax. yéen saa salaam ñooñu ne ko ah kay mu ni leen mooy defaree ab diggante. gis nga liñ ciy nett yéen saa salaam da ci daan def lu bari ba ci diggante soxna ak borom këram Fatimatu ak Seydina Ali mi ko yoroon. yéen saa salaam mas naa defaree seen diggante ci ñëw laaj ni ana sama doomu baay tax Fatima ni ko daa génn, mu ni ko fu mu dem mu ni ko moom dafa mel ne dañoo jàppante ci kàddu nii rek ba mu génn. yéen saa salaam laaj ko ñu ne ko mu ngi ci jàkka ji, yonent bi dem fekk ko ci jàkka ji fekk Seydina Ali toog ba lim kaala woon wadd ci suuf, yonent bi jël ko yëlëb ko naan ko yaa Aba Turab, maanaam laxasal ko di ko naan ko Aba Turab, daal di defarewaat seen diggante. kon loolu defaree diggante ay soxna kay du ak sob, waaye léegi nga gis nga ku ko bëgg a def nit ñi naan ko génnal seen diggante. waaw luñ la ci wax nag yow la ki bëgg a defar ab diggante doo ragal ku la xas wa ragal ku la ŋàññi. bu dee ngir yàlla rek a tax ngay def suñ la xasee baa ñu ŋàññi la baa ñu saaga la sax xamal ne yow lu baax la yëkkati. ngay gis ay jàmbaar yoo xam si dem naa fa nii léegi de waxtaan naa ñoom, waaye xam naa dama leen a fekk ci tàngoor, waaye incha allah naa delluwaat. man sax jot nañ ma cee wax lu ma naqari waaye amul jafe-jafe damay delluwaat de incha allah. su ko defee boo delluwaatee su ko defee nag utiliser loolu ah diw yow day keroog fekk naa nga tàng lool li nga ma wax sax day naqari ne ma tam nga ma de wala wax nga ma nangam de. su ko defee mu la waa keroog kay dama mel maa ngi jéglu bu baax nga ne ko man kay jàppalu ma la dara, waaye dama laa bëgg a xamal ni loola tey su ma ko jàppoon du ma fi del ci waat. te jot nga maa wax sax moo ne loo xam si naqay na ma saaga na ma wala yooyu, waaye bëgg nga ma jéggal kon diw mi itam noonu laa bëggee woon man nga jéggal ko ndax man dara nekkalu ma ci. waaye damaa xam ne rek yéen ñaa ñëpp ay góor ngeen ay jullit ngeen te itam jubóo di ko amul njariñ. bala nga koy xam nga laaj ko ni ko toll ci sukuraat bu sañoon digganteem ak kenn àq du fa nekk. te saa dafa waxoon ne meroo ay jullit bu mu weesu ñetti fan, bu weesoo ñetti fan lu ñu jaamoote dañ koy aj duñ ko nangu. te wax nañ ni itam bisu altine bisu talaata ak alxamis dañuy ibbi àjjana kenn ku ne ñu fay bind saw tur bu ñu agsee ci ñaar ñu gëjoo malaaka yi dañ ñaan taxaw leen ñaar ñooñu xaar seen diggante ban jubóo. te man loolu rek laa leen bëggal jéggal ko bu dee loo ko mën a jéggal la. bu dee mënoo koo jéggal ndax faaw mu fay la wala dara nga wax ma ñaata la ma jéem laa fay wala ma dox ma ut ku la fay. bu dee diggante soxna ak borom kër noonu, bu dee diggante yaay ak doom noonu. waaye tey ay nit ñoo xam si seetaan nañ seen njaboot, seetaan nañu seen xarit jubóo di ko doomam ba nañ ko dencee ci biir suuf te doom ji téyewul sax rob ba te jubóowul ak moom. te jëpp doom joo xam si dangaa jubóo di ko sa wayjur ban denc ko xam nga ne lu bari raw na la ci àddina.
sa wayjur denc nañ ko suuf maanaam faatu na jiitu la waaye yóbbaale na sa mère loolu bu ko benn doom sàkku képp koo xam si liir na audio bi te fekk moom digganteem ak wayjuram mu góor wala wayjuram mu jigéen looloo fi dox na daal di dabu na dem seet imam bu ko doy wala sëriñ bu ko doy wala borom jikko ju rafet ju ko doy ni ko kaa jubale maag sama wayjur munuma amul ko ëpp ci àddina wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan immaa yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin lahumaa wa laa tanharhumaa wa qul lahumaa qawlan kariimaa waxfid lahum janaaha zulli mina rahma wa qul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaani saghiiran suñu borom ay gudd lay wax ci àqi wayjur nga ne ko kaa jubale maag sama wayjur xëy na li ma meree mooy dañoo takk sëy bi te àndu ci woon mooy jigéen la bi may bëgg diw mi amour fou laa def dama ko bëgg kii sama yaay tere ma ko ndax boobu bëggaloon na ma nanga sama doomi nijaay wala yooyu kii loolu la ma meree nii ba tuddanti woon ay at sama ngénte tegu fa tànkam ne ko loolu lépp ba tey njuumte la rek nangoo la ñëw ñu dellu tuub suñ demee kay defaree diggante bi soxna si sa doom ji kat wax na ma lu rëy lu nuru na lu rëy sax waaye nag àggul ci faat bakkan wala yooyu jikko ko jàpp dereti ndaw nee na ma nangam ak nangam waaye nag maa bëgg nga xam ni islam alaaka gi mu leen tënk du ko kii boo faatu woon fi mu toll moom sa àll su faatu woon fi mu toll nii am nga ci alalam kon ngay jéggal la mu def te xam ni sëy suñu borom koy takkee ësël sëy bi njëkk am suñu borom ko takkal boppam ba mu noppee dafa takkaat sëy yëpp koo gis mu sëy ak nit xamal ni suñu borom ko bind kon yow ki nga ko doon bëggal ngir defal mbokk wala yooyu yiw wa dañ ko ci am ndax képp koo xam si tànte na lu baax te amu ko suñu borom dana ko fay waaye nag comme suñu borom dogal nag kii la suñu borom wax ni moom lay sëyal te am na ci njaboot boobu ba léegi ngeen gëjoo doo ko woo wala yooyu déedéet du noonu sa ni ko sa doom ji nga jur du malaaka dul mooy waaye nit la rek day tooñ yàlla ndax da ngaa bëgg mu dem sawara ndax da ngaa bëgg ñu rendi ko sa kanam ba demee nga ni déedéet ma ne kon jéggal ko ndax am na hadis buñ ci net li koo xam si benn saxaabi yu dafa dem ba toll ci sukuraat ñu ne ko waxal laa ilaha illallah mun koo wax ñu wax mun koo wax yonent saa salaam ni ndax am na ci ñaari wayjuram kuy dund ñu ne wayjuram yu jigéen a dund mu ñëw yonent saa salaam nañ ma ko wool ban ko woo yonent laaj ko ni ko sa doom ji de xam naa dafa toll ci sukuraat waaye wax laa ilaha illallah ko të mu ni leen ni ko ndax dalaa mas a def la naqari yaa ji ni déedéet yonent mi ni moom de xam naa ne fii mu toll nga wax dëgg rek ko arrangé ndax dalaa mas a def la naqari mu ne waaw mu ngi koy mas na maa def nangam te loolu moom du ma ko baal mu yonent saa salaam ni ko baal ko soxna si ni du ko baal yonent saa salaam daa ne kon cër bi mu loree woon way juróom nañ ko lakk ni mu tëddee noonu ci sukuraat ñu tàngal lu mel ne gidron bëgg koo sotti ci cër bi yaa jaa ngi xool nag waaye bi mu demee ba gis ni mu sonnee ak ni muy xexetee ñu nar a lakk foofu rek taxaw nit bàyyi leen mu leen ko lakk baal naa ko waaye da koo baal rek saxaabi bi boobu nii laa ilaha illallah rek roogi dog te bu bañoon wax laa ilaha illallah suul xaatima lay def kon nga delloo si waat yooyu xissa nag yépp nag indiwaat ko ci diggante yaay ak doom su ko defee da nga gis doom ji daal di jug fàttaliku ba ko yaayam leewoo di ko jox weenam yi di ko nampal ak nam ko doon yéenee mu defal ko ay teraanga ci àddina ba suñu borom dogal tey mu man seytaane bëgg faa jaar yàq nga xamal ko ni ko li ci àddina li ci kanam mën naa raw xanaa gisoo jëkkër yu rafet yi mu la jural sa sët yi boobu léegi mu ñëw di seet seen maam ndax jubóowul ak seen yaay tax jël ko kii ko fàttalikul keroog guddi gi nga ko njëkk a gis fanaan ak moom nii mu wóor leen tey kii nga tëddal sa doom la nga xam ne boo tëddeetoo tey yaa ngi bu yëngatoo rek bu rafee rek nga jëlaat sa loxo tàppal ko xalaataatal loolu yu mel noonu la ñuy def waaye taxaw sëgg rek lu ñëw rek nga ne man de bu ma deret ji laal wax de loolu sama ñëw ci xanaa ma ko toppee day gudd waaye du ñàkk rek ñu mën cee jëriñoo aslëf te itam incha allah dañ koy bari saa su ak fiix amee rek di dikk ci bagage yi diine jumtukaay yi diine di ko waxtaane di dénkaat mboolem kuy njiitum réew rawatina suñu njiitum réew mii nga xam ne moom day réewum teraanga su naan Sénégal réewum teraanga la xool leen trophée yi niy gànje ci alquran xool leen ni fi diine mel xool leen ni leen àddina bi wegee te xoolal réew mi ni mu néewee doole nga xam ne li ëpp ci askan wi dañoo ñàkk te dafa bokk ci Afrique dañ ko coloniser woon 600 ans rey lu bari ci seeni jàmbaar nga xam ni buñ tàddee tey rek loola tax ña waroon tabax seeni réew dañ leen a génne yóbbule exilé leen yeneeni réew ña ca amoon kàttanu di doon ay résistant dañ leen a rey bàyyi fi population boo xam si dañoo lakk seeni bibliothèque yi maam wëlbati seeni mbatit seeni culture jaxase seenum xel riiral seenu làkk ak yëpp
kon réew mu mel noonu toll ci war a tabaxuwaat suñu borom feeñal fi ay ressources naturelles yoo xam si réew mi mën na ci amee tedd nga waaye xëccoo nguur rek bëgg a yéeg ak bañ a wàcc tax nit ñi feeñal ñaaw ji ko loolu bu ko kenn seetaan nañuy waxtaan te waxtaan wi nañ ci seet borom jikko yi rafet ñoo xam si duñ bu yoboo sax ñu bañ a fës ci langue politique nañ doon ay niti diine wala ñu doon ay niti aada yoo xam ne maanaam xam nañ leen ci ñàkk xeebu su ko defee ndax ku nu xeeb ku ne du ku nu wóoluwul ku ne duñ nangu ngay defaree ab diggante kon loolu daal laa ne woon naa ko indi in uridi ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh